أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew day bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen di waxate asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi dikkaat nañ ak yéen ci njariñ yu am solo yi ñu leen indil tey ñu fas yéene àndaat ak yéen ci secret bu am solo di secret nopp boo xam ne bu raar la nag di secret nopp bu juboole bu doy waar di def fàttali bu gàtt rek ci mbokk yi nga xam ne dañuy def noob gun gis isin ko nañ ko bàyyi loolu gàllankoor yi muy waral ci nit xaw na bari dina waral bopp yuy metti dina waral wërsëg bu tëju dina waral gàtt fan secret yu baree bari buñ koy joxe ngir aajo moo tax mooy koo xam ne danga am soxna jafe-jafe yi xaw a bari te fi nga nekk xaw a sori nga mën ko defal sa bopp waaye joxe wuñ ko ngir am fo wala leneen mbokk yi nga xam ne dañuy faral di ñu woo naan ay noob nangam lañ bëgg ñun doxuñ ci yooyu yi nga xam ne moom lañ dox mooy képp koo xam ne am nga aajo boo ñu ko waxee ñu xool ne responsable nga dëgg dina la ci jàppale lu ñu man wala entre parenthèse bu ndaw la woon rek kon secret bi leen indil tey bu am solo la di la wax yow mi bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar mën nga ñu contacter benn ci ñaari numéro yi incha allah foo mën di nekk dina la defal seet gu leer mbokk yi secret bi leen indil tey di secret bu am solo di wasamaa banaynaaha bi aydin wa inna la musoon wala da farasnaaha fa ni'mal maahidun boo ko bëggee jëfandikoo ci wàllu noob naka lay demee nii ñu koy expliquer da ngay fexe nga bind ñaari aay yi mboole miim yi ci nekk yëpp da nga koy ubbi ba mu yaatu boo noppee ci biir miim yi dugal ci yaa xaabidu daat ga nag da nga koy yaatal boo ko yaatalee nga xadat sa turu yaay turu ka nga bëgg a nopp ak turu yaayam nga def ko ci biir bu ko defee après lii day nekk ñetti téere benn téere bi da nga koy def téere ndigg nga takk ko benn bi da nga koy aj foo xam ne ngelaw da koy dikk mooy ci kaw garab bi ci des da nga koy def ci biteelu verre nga suul ko foo xam ne dafay tooy toujours maa ngi leen di wax képp koo xam ne da koy def naka def ci aajo rek muy lu mel na soxnaam wala ku mu bëgg a takk képp koo ko def ci lu dul lii gàllankoor boo ci man di fekk rek na nga jël say responsabilité bu baax a baax